salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi kon ñi ngi ñëwaat tey jii di wéyal waxtaane boroom Tuuba ñu koy sukkandikoo comme nañ ko daa defe ci ñetti téere yi di Irwaa'un Nadim bu sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Bachiru ak An-Nafaxaatul Miskiya bu Cheikh Mouhamad al Alawi Ashanqiti xaaj bi ñu génn nekkoon suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom benn di 26e partie kon ñu ci doon wax faatuk Cheikh Ahmad ibnu Baddi ak la ca xew tey nag war a nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom ñaar di 27e partie tey ñu ñëw ci li nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko Sayyid Ahmad ibnu Cheikh Muhammadin al Hafiz ñu koy dàkkante la léegi ci man na ibnu Cheikh Muhammadul Hafiz nga xam ne kon doomi Cheikh Muhammadul Hafiz mu mag ma la moom nag Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Muhammadin al Hafiz mi ngi faatu 1325 ci gàddaay gi ci boroom xam-xam yu mag yi ci la bokkoon ak ci sëriñi tasawuf yi bokkoon na ci xalifa yi yoonu tijaan yi gën a mag ci jamono moom mi bari na yum taalif lool ci fànn yu wuute moom nag digganteem ak sëriñ bi ay alaaxaat ay relation yu cofeel ak xaritoo gu teey moo fa doxoon sëriñ bi nag da ko mas a bind lii sëriñ bi ginnaaw bi mu tuddee yàlla mu ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loolu weesoo nag Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Muhammadin al Hafiz ak kaneen ku dul moom ci alawiyin yi yu góor yi ak yu jigéen ñi ak kaneen ku dul ñoom ci jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo na nuyoo Cheikh Ahmad mii may bind lettre bi ñoom ñépp tamit nañ xam ne Cheikh Ahmad Tijaani delloo na ko nuyoo ñoom ñépp nañ xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teral na ko teral gu tolloog nam terale woon mbokkam moomu di Cheikh Ahmadunu Baddi mañ weesu woon ci suñ xaaj bi mujj sëriñ bi daa ciy teg ne kii di dund nga xam ne moom laay bind leetar bi di Sayyid Ahmad ibnu Cheikh Muhammadin al Hafiz maa ngi koy ñaanal ngërëmul yàlla suñ boroom aar ko ci lépp lu mu ragal maa ngi ñaanal ka wéy ka faatu ngërëmul yàlla ak yërmandeem maa ngi xamal ñépp tamit ne a Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Muhammadin al Hafiz mii Cheikh Ahmad Tijaani def na ko comme baay ci moom kon jàppe na ko baayam jàppe na ko waajuram képp koo xam ne ni jël nga wérdu Tijaan jële ko ci ñaari Ahmad yi di Ahmad ibnu Muhammadin al Hafiz mi may bind leetar bi ak maneen Ahmad mii di Ahmad ibnu Baddi yàlla na leen suñ boroom gërëm képp ku jël wérdu Tijaan ci ñoom day mel ne jël na ko ci Cheikh Muhammadin al Hafiz
képp koo xam ne nii nag jël nga ko ci ñoom ñaar ñooñu ñu wax ñaari ahmad yooyu nga bàyyi leen fa dem ci ñeneen ñu dul ñoom ci sëriñ si am yéene bàyyi leen nga xam ne ba nga koy jëlaat ci sëriñ si du yéene du jëlug barkeelu waaye yéene bàyyi leen la képp ku jël ci ñoom ñaar ñooñu wérdu tijaan ba pare jóge ci ñoom dem ci keneen ci sëriñ si am yéene bàyyi leen ñoom ñaar ñooñu na nga xam ne perte nga àdduna perte nga àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal képp koo xam ne tamit jël nga wérdu tijaan ci ñoom ñaar ñooñu ba faatu da nga tonowu àdduna ak àllaaxira da nga am bénéfice àdduna ak àllaaxira cheikh Muhammad alxaafis moom mu doon wax ne képp ku jël wérdu tijaan ci ñaari ahmad yi mi ngi mel ne jël nga ko ci cheikh Muhammadun alxaafis cheikh Muhammadun alxaafis moomu mooy Muhammad alxaafis ibnul muxtaar ibnul habib al alawi moom mi ngi faatu 1832 boobu ku baax ki sax ci zaahir gëneegul àdduna mu dëppoo 1247 ci gàddaay gi bokkoon na ci boroom xam-xam yi gën a mag yi gën a feeñ ak sëriñi tasawuf yi moom mi ngi jànge ci sayid abdullah ibnul xaaj ibrahim bi mu ajee màkka bi muy dëpp la romb faas ca Maroc fa la jële wérdu tijaan ci cheikh ahmad tijaan yi ci boppam ci la tasaare yoonu tijaan ci réewi Mauritanie ay taalibeem tamit tasaare ko ci soowu jant Afrique de l'Ouest kon ku amoon wàccuwaay la sëriñ bi daal di wax ne képp koo xam ne nii sa bët tegu na ci mbind mii na nga xam ne jamono yi ma koy bind Cheikh Ahmad Tidiane moo ma ko doon may bind moo ma ko doon dicté sëriñ bi daa ciy teg bayit yi nga xam ne mi ngi ko jëmale ci Cheikh Ahmad ibnu الشيخ محمد الحافظ رد سلام طيب قد فاق كل سلام يجلب الوفاق من عبد ربه خديم المجتبى إلى الذي حاذ علا قد تجتبى mu ne nuyoo delloob nuyoo bu teey bu kawe bépp nuyoo delloo nuyoo boo xam ne nii dana indi ak jàmmoo dana indi ak dëppoo delloo nuyoo boobu mi ngi jóge ci abdullahi wa xadimu rasuli jëm ci sëriñ bi nga xam ne làq na ak kawe goo xam ne nii kawe guñ tànn la mu jublu ci cheikh ahmad ibnu muhammadin al hafiz mi yaa ayuha cheikhu al azimu shaani umminta min darari kulli shaani umminta min salabi xayrin fiika ilal jinaani maha muqtafika yow sëriñ bu màgg mbir bii maa ngi lay xamal ne suñ boroom wóoluloo na la aar na la ci lori lépp lu ñaaw suñ boroom tamit aar na la ci wenn yiwu nekkoon ci yow mu nangu ko ba keroog ngay dugg àjjana yaag ñi la topp ñépp amma nakal baaqi min al aswaa'i bi xurmatil muxtaari zilliwaay wa jaahi cheikhika radi tijaani man saara indal xurri kalmarjaani suñ boroom mi nga xam ne mooy aji des ji aar na la ci mbooleem yu bon yi yu ñaaw yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy boroom parisol ba nga xam ne kum ca kërulut bu ëllëgee doo keru ak darajay sa sëriñ bii di Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne buñ koy misaal digganteem ak gaa yu baax yi day mel ne wursu peme salla wa sallama ala xayril wara baaxin lahu xaadal ula wa suwara
mu ne suñ boroom yàlla na julli sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef yàlla moom nga xam ne moo ko jox ak kawe moom yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jox saari alquran ridwaanu baaxin yajlubul wifaaqa ala waliyin man xafaahu faaqa ngërëmul yàlla muy aji des ngërëm loo xam ne dana andi ak dëppoo yàlla nekk ci waliyu bii nga xam ne képp ku ko topp na nga kawe kon loolu la bindoon as-sayyid ahmad ibnu muhammadin al-hafiz subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bokk na ci tamit li nga xam ne bindaat na ko cheikh ahmad mi ba tey ibnu cheikh muhammadin al-hafiz ci fayub nuyoo bu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fayoon loo xam ne nii ñi ngi ko jële ci sëñ muhammadul murtada busu sëriñ bi ma ngi cay wax ne alayka sallama alladi qad qaddamak ala ashirika wa ala qadamak alayka sallama alladi la yantahi ruqiyuhu lima ilayhi yashtahi yow cheikh ahmad ibnu muhammadin al hafiz yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo la jiital ci say mbokk teg la ca kaw nuyu na la yonante bi nga xam ne ak yéegam jëm ci yàlla ak yéegam jëm ci la ko neex du jeex mukk yonante boobu nuyu na la ba ko sëriñ bi waxee lii cheikh ahmad ibnu muhammadin al hafiz dafa bég ba daal di tontu ba yi di raddu salaamin min xabibin jaa'i tadiqu anhu ahruful hijaa'i ahabbu lii min fiddatin wa min zahab wa gayriha mimma ila nnaasi yahab ahabbu lii min al ataaqi wal jiyaad wa xayri daa mimma lahu min al ayaat mu ne fayub nuyoo bii nga xam ne mi ngi jóge ci soppe fayu nuyoo la boo xam ne nii arafi abajad sax tuuti na ci melal ko fayu nuyoo bii nga ma indil yow Sëriñ Tuubaa moo ma gënal xaalis moo ma gënal or moo ma gënal lépp lu ma nit ñi mën a may moo ma gënal fasi naari góor yu tànn moo ma gënal lépp lu mën a am ci xewal kon loolu la ko tontoon kon bi loolu jàllee ñu ñëw ci li ñaan masalatul maayya masalatul maayya nag dafa nekkoon benn débat boo xam ne ni dafa xewoon lool ci jamono yooyu muy débat boo xam ne ni ci boroom xam-xam yi ñu doon wax almutakallimuun ci naaru gànnaar yi débat bu fa siiwoon la mutakallimuun nag mooy ñi nga xam ne dañuy doon yëngu seen xam-xam dafa màccoon ci ilmul kalaam ilmul kalaam nag buñ ko waxee ñu ngi ci jublu ilmu tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne ci ngay mën a layale meloy suñu borom yi benn par benn teg ko ci xam-xam bañ mën koo nangu lu mel na nga ne kàttanu suñu borom gi ya ca ajoog nañ koy layale nammeelu suñu borom gi xam-xam bi yooyu yëpp xam-xam boobu tamit mooy xuus ci wàllu lu mel ne aaya bi ngay wax yadullahi fawqa aydihim loxo bi yàlla ma nga ca kaw seeni loxo nan la demee ak lan lañ ci jublu arrahmanu ala al arsh istawa suñu boroom ma nga toog ba jekk ci kaw aras lan lañ ci jublu muy xam-xam bu xóot boo xam ne ni débat bi si woon na ci lool léegi nag da ci am benn masala bu ñuy wax almaaya inna allaha mahana yàlla ànd naa ñun ànd gi nan la demee boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari bind nañ ci lu dul jeex day am wuute gu metti gu ca amoon nag ñu koy laaj sëriñ bi di tontu leen defal leen ci fatwa lii rek mënees na cee xame dayob sëriñ bi ndax gànnaar xam-xam moom fa la dëppe bépp téere bu jafe bu waaye masa bëgg boo demee fekk ko bépp fànn xeetu xam-xam bu daa jàng te bëriwul ci réew mi boo demee fekk ko
kon nag buñ demee ba jaaxle ci wàllu xam-xam foo xam ne nii wu xóot la ñu dem ba koy laaj Serigne Touba ba mu leen ci tontu loolu rek ab tegtal la. sëriñ bi daal di muslu ci saytaane tudd suñ boroom ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne nii dana yee képp koo xam ne nii sa bët tegu na ci mbind mii na nga xam ne yàlla dafa ànd ak ñun ànd goo xam ne yell na ci moom waaye du ànd goo xam ne nii mënees na koo xame ci xel. na ngeen xam ne suñu boroom dañoo jege waaye jege gim ñu jege gu yell ci moom la waaye du jege guñ mën a xam ci xel. na ngeen xam ne xam-xamu suñ boroom bii di aw meloom, kàttanu suñ boroom gii di aw meloom, xam-xamu suñ boroom bii di aw meloom, desuk suñ boroom gii di lenn ci ay meloom, dunduk suñ boroom gii di lenn ci ay meloom, lépp lu muy def mën na koo defal boppam te du soxla keneen di lenn ci ay meloom. mu ne melo yooyu yépp melo yu sell la waaye nag na ngeen xam ne jëmmi suñ boroom ji di Allah melo yooyu mësta tàqalikoog moom te moom it jëmmi ji mësta tàqalikoog melo yooyu. loolu na ngeen ko xam. du daa tudd Allah ba pare melo yi doog di ñëw, du melo yi daa am ba pare mu doog di tudd Allah, waaye dañoo ànd mës ñoo tàqali ko. na ngeen xam ne waxi a Cheikh Sanusi yi jooju, Cheikh Sanusi nag waxoon nañ mbiram ci suñ xaaj yi weesu. na ngeen xam ne waxi Cheikh Sanusi jooju yàlla na ko yàlla gërëm ak ñi ànd ak moom ñépp ci mbirum maaya mii ñuy wax, na ngeen xam ne waxam ji wax ju wér la waaye nag dañoo waxee foo xam ne nii nit ñépp danañ ko mën a dégg moo tax ñu wàcc ba tolloog nit ñi. ndax kat niti njorondaay yi nit ñi muy public bi buñ weesoo tolluwaay bii nga xam ne moom la leen yàlla tànnal, buñ ko weesoo rek danañ alku. waaye nag na ngeen xam ne waxi Cheikh Ahmad Tidiane yàlla na ko yàlla gërëm wuute wut ak seeni wax, loolu na ngeen ko xam. waaye nag li nga xam ne ñi askanoo ci moom ba ak noonoo dox seen diggante ak diggante Abu Bakr ibnu Fatan, na ngeen xam ne noonoo googu ci saytaane dongu la jóge. Cheikh Abu Bakr ibnu Fatan moomu alxasani alxaadiri yi mi ngi faatu 1324 ci gàddaay gi. boroom xam-xam bu mag la woon bu amoon dayo lool ci ilmul kalaam bi ñu doon wax di ilmu tawxid. wàllu maaya sax bind na ci lettre bu gudd. loolu tax sëriñ bi ne leen ñi nga xam ne dañuy askanoo ci Cheikh Sanusi mii lañuy wax ba ak noonoo dox seen diggante ak Abu Bakar ibnu Fatan mii, noonoo googu ci saytaane dongu la jóge. ndax saytaane mooy dugal ay lëm ci xoli képp koo xam ne ni amagoo mushahada ci wàllu tawxid, maanaam nga xam ne mbir yi danga koy xam ak tegtal ya ca aju yépp, melo wu ne nga xam tegtal ba ak la ca aju lépp, nga xam ne lépp danga ko mën a layal ci xam-xam. kon saytaane loolu rek ko yitteel. ñi nga xam ne àggaguñ foofu ci xam-xamu tawxid mën a layal lépp, gis mbir yi bu wóor, saytaane moo bëgg lëmal seeni xol dong. liy tegtale lool nag mooy man mii di Abdullahi wa Xadimu Rasuli, jamono yi may bind lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma
ne ma ash-Shaykh Sanusi ak ash-Shaykh Tijaani ak ash-Shaykh al-Ghazali wuute wuñ benn yoon waaye ñeneen kay ñoo wuute. mu ne ma lii dëgg te ñépp war cee dellu mooy ñu bàyyi di xalaat ci nan la suñ boroom ànd ak ñun, ñu bàyyi di ko xalaat waaye li ñu war a def kay mooy ñu gëm te wóolu ne suñ boroom moom ànd na ak ñun, ñu wóor ne ànd gi moom am na waaye naka la suñ yoon bañ cee ne. ndax di xalaat naka la àndeek ñun loolu mën naa rekk ak ngëm, mën naa dindi ak gëm yàlla. yàlla nañ ci yàlla musal daal ne wasalaam. kon ñu ñëwaat ci li nga xam ne bindoon na ko ci mbirum Abu Bakr ibnu Fatan moomu ci wàllu maaya moom Serigne Touba ginnaaw bi mu tuddee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne nii ak sëlmal goo xam ne ak barke boo xam ne nii dana xamal nit ñi ne Abu Bakr ibnu Fatan lam waxoon ci waxe Cheikh Tidiane du lam bëgg du lam na ma wax du la Cheikh Tidiane bëgg a wax déedéet. te na ngeen xam ne Cheikh Ahmad Tidiane mii dëppoo naag Abu Bakr ibnu Fatan moomu ci mbooleem tontu yam doon tontu waaye lii dëgg daal mooy nit ñi mooy ñu bàyyi di xuus ci yu demee noonu, ndax xuus ci yu demee nii dafa bokk ci li yàq. kon ñëpp daal nañ xam ne Cheikh Abu Bakr ibnu Fatan moom loolu mu waxoon ci Cheikh Ahmad Tidiane du lam bëgg a wax déedéet. nit ñi kay ñoo war a bàyyi di xuus li soon nekku ndax loolu day yàq waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom dëppoo na ak Abu Bakr ibnu Fatan moom ci tontom yooyu mu doon tontu yépp. nit ñi tamit li ñu war a xam mooy waxi xutbu yi bokkut ak waxi boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam boo leen màndaxeek boo leen askanaleek xutbu yi day mel ne nga askanale wàlli yu ak xutbu yi noonu ñu mel. ñu ngi leen di misaal daal mooy wàlli yi niñ demeek yonente yi noonu la boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam demeek xutbu yi. kon loolu danga ci mën a xame ne boroom xam-xam yi ñuy jëfandikoo tawxiid la te xam ko lool, moo tax ñoom liñ fi nekk mooy di aar shariha di aar zahiru diine. xutbu yi nag ñoom dañoo sellal jege seen boroom lool, ñoom nag ñooy aar yor seenu yat di aar xaqiiqa di aar baatinub shariha. kon ñoom ñëpp nag wormaal leen te yàlla tax kenn ku ne la war te bëggante diggante boroom xam-xam yi day dundal shariha yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag wuute gi ñuy wuute ci masala yi moom am njàng akum njàngale dong la waaye dug noono dug iñaanante. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ñu yemale ko foofu tey kon nekkoon suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom-ñaar di 27e partie. xaaj bii di ñëw danañ ñëw ci lim waxoon ci Ahmad ibnul Kawri ak yeneen yim waxaat incha allah. ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.